Pétrole et gaz asalaamaaleykum tey dañuy dikkaat ci vidéo bu bees boo xam ne dañ koy toftal ci vidéo bu njëkk bi ñu defoon jëm ci tekki téere bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di njiital Pastef daal di bind jëmale ko ci pétrole ak gaz au Sénégal ñu mën ko tekki ci wolof soroj ak gil ci Sénégal soroj moom mooy pétrole gil moom mooy gaz kon nag vidéo bi dañuy ñëw rek sof ko ci fa ñu yemoon ci vidéo bu njëkk. ñu ngi yemoon ci xëtu fukk ak juróom maanaam page 15 kon ñu wéyal liggéey bi bismillah. Ousmane Sonko nee na lu tax ñu war a def politique ci réew moo xam ne jëfi woy politique yi yàq nañ deru politique ba mu yàq yi xeet li tax nee na moo di politique mooy yoon wi nga xam ne moo gën a bonat yi ci liggéeyal li nga xam ne mooy askan bi Sénégal réewum démocratie la te jumtukaay ak yoon yi nga xam ne mooy tax nga laal li ëpp ci citoyen yi ci askan wi bu fekkee ne jox nañ la seen kóolute ak seen yaakaar ngir nga jéem a soppi seen aw dundin jumtukaay yooyu ak yoon yooyu mu ngi ci biir géewu politique. ndegam dem na nag bay def politique lan moo tax mu sos langue politique gu bees te réew mi bari le ko lool ndax bariwaayu langue politique yi nga xam ne ci Sénégal daanaka ëpp na ñatt téeméer doon na luy firndeel ne réew mi mu ngi wër ba tey ji offre politique boo xam ne bu wér la bu dëggu boo xam ne mën naa dékku te taawu yaakaar yi li ëpp ci doomi Sénégal yi buñ ne offre politique mooy yoonu politique bu bees mooy xalaatu politique boo xam ne aji politique bi daa ñëw teg ko ci loxoy askan wi mu leer nañ ñu xam ne bu jëlee réew mi fii la bëgg a yóbbu réew mi président Sonko ne na lan mooy offre politique bu bees boobu nga xam ne moom lay jàpp ne xamle na ne offre politique boobu li ko wuutale ak yeneen yi moo di doomi réew yi ko taawu dañoo daje ci ñetti gëm-gëm yii nii bi ci njëkk moo di fexe ba démarchandiser politique maanaam dindi politique muy marchandise moo xam ne dañ koy jaayee ko jënd ak di caleble ndax kat xaalis dafa mujj jël taxawaay wala place boo xam ne dafa am doole lool ci biir politiku Sénégal te doomi Sénégal yi wala citoyen yi amuñu benn bëgg-bëggu jël li nga xam ne mooy xaalis def ko ngànnaayu xare dañoo bëgg fexe ba ñuy bañ a jënd seen ay gëm-gëm li ñu bëgg mooy fexe di yeye te lal ko ci ay xalaat lal ko ci ay jëf yoo xam ne dañ koy mën a làmb daj ci bés bu yàlla sax jaare ko ci ngëm-ngëm boo xam ne dafa dëgër këcc te rëy lool jëme ci Sénégal jaare ko ci gëm-gëm boo xam ne nit ki daf koy am tam doon lu wér ndare gis na ne liggéey bu rëy rëy lay doon jàpp na ne ba tey ji mën nañoo jubbanti Sénégal teg ko ci yoon bu baax ñaareelu tomb bi mooy dafa jot sëkk ñu am te xal ay yoon yu bees yoo xam ne dafay indi naataange ci wàllu koom ak ci wàllu dundin ci réew mi ndax kat juróom fukki at ak léegi ak nguur gu fi mën a ñëw politique yi ñuy def ci réew mi benn schéma wala yenn schéma yi rek yenn yoon yi rek lay topp te li koy firndeel mooy dañu wéeru lool dañuy sukkandiku lool ci ndimbal gi nga xam ne mooy jóge bitim réew schéma yooyu di pexe yooyu dañu mujj laj wone seenu tële dem nañ sax ba mel ne luy lor askan wi te loolu faaw nga takk sa fit ci politique ngir dagg buum googu waaye sos weneen yoon woo xam ne dafay indi yorin wu gën a méngoog jamono yorin wu jub wu baax ci wàllu koom ak ci wàllu dundu askan wi ñetteelu tomb bi mooy dafa jot ñu tabaxaat contrat sociétal maanaam pas boo xam ne mooy tënk askan wi askanu Sénégal gépp muy un contrat social qui lie les Sénégalais alors sama commentaire fii mooy bi ñuy am indépendance te 1960 dañu jël li nga xam ne mooy ndey àttey réew mi feneen lañ ko jëlee mooy dañu copier dañoo teppi taf li nga xam ne mooy ndey àttey réewum France indi ko Sénégal
loolu nag tax na bu fekkee dañuy def jàngat bu xóot ci ni nga xam ne noonu la ñu tëggee réewum Sénégal dañuy gis ne Sénégal ba muy am yaataayam muy indépendance am tooguñu waxtaane ko ba ne ñun fii lañ jóge muy jóge nañ ci njaayum jaam di esclavage jóge nañ ci colonisation di noteel ga jëm nag ci fi nga xam ne foofu la ñuy tinki ko fi ñuy moom suñu bopp léegi fan lañ toll ak fan lañ bëgg a jëm bu boobaa doon fan lañ bëgg a jëm ñoom maas googa fa toogoon war a waxtaan waaye suñuy doom suñuy sëtaat fii ak junni at fan la réew mi bëgg a jëm loola kon ba ñuy am suñu indépendance de 1960 waxtaan woowu amul woon ndax ci waxtaan woowu ci la ñuy amee li ñuy wax ndey atte réew nga xam ne dañuy wax ne kilifa diine yi am nañ solo ci réew mi place bii lañ leen di jox nangam sangam lii suñu culture la suñu mbatit suñu aada ak suñu cosaan place bii la war a am moom lañ koy jox su ko defee loolu nag la ñuy tënk génn ci loolu ñu naan ndey atte réew muy constitution loolu nag amul ndax ñun dañu jël constitution jàmbur nga xam ne dañu wuuteeg ñoom gis-gisinu àdduna wuuteeg ñoom nu ñuy doxale ci àdduna wuuteeg ñoom ngëm-ngëm wuuteeg ñoom mbatit mboor ak li nga xam ne mooy aada ak cosaan jël seen bos ñoom indil ñu ko moo tax mënuñu tabax un homo sénégalensis mënuñu tabax nit koo xam ne sénégalais pur et dur la ginnaaw at yu bari te nga xam ne ay mball muy crise ci wàllu koom ak ci wàllu dundin am na te itam ay manipulation ci wàllu politique amit mboolaayu Sénégal di société Sénégal dafa tàmbali di tasaaroo mu ngi koy def ndànk waaye te dëgg-dëgg lu am la mbooloo yi nga xam ne nii kenn ku ne dafay xëcc jëmale sa boor muy communautarisme te ñu koy fekk ci diine wala ñu koy fekk ci tarixa wala ñu koy fekk ci xeet wala ñu koy fekk ci gox-goxaan muy régionalisme maanaam gox bi laa bokk wala gox bee laa bokk mu ngi yokk loolu nag bu ñu xoolee Sénégal ci atum ñetti at yii nga xam ne moom lañ toll sama commentaire la muy atum 2021 ba atum 2022 ba ñett dañuy gis ne lu fës a fës la ci réew mi nga gis ñuy askanale nit ne kii waruñu koo fal ndax fële la bokk kii diine sàngam la gëm kii tarixa sàngam la gëm loolu dafa yokk te loolu lu muy andi mooy dafay tëj nit ki ba du ubbeeku ci ñeneen ñi te it li muy andi mooy ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi lu ñuy jëf rek daf cay feeñ bu may joxee exemple bi man maa ko joxe personnellement mooy bu pël yi jëlee nguur gi da ngay gis ne ñoom ñooy gën a am doole bu séeréer jëlee nguur gi séeréer si ñooy gën a am doole bu murit jëlee nguur gi murit yi ñooy gën a am doole bu tijaan jëlee nguur gi tijaan yi ñooy ëpp doole loolu lay wax fii te loolu war woon a am lan moo waroon a am mooy ñu fexe ba projet national fédérateur bu dal lalu ci dal te wëlbatiku jublu ëllëg daal di sax ci Sénégal maanaam mooy sémb boo xam ne dafa daj Sénégal ba noppi di leen boole ñu doon benn ndax yàgg nañ di wax naan Sénégal réewum benn bopp la kon dara lu koy xàjjale rek warta jóge ci politique publique yi maanaam warta jóge ci nguur te projet national fédérateur boobu muy sémb boobu nga xam ne dafa daj kàpp réew mi ba noppi di boole dafay sàmmonte ak kenn ku ne fa nga bokk te du ci yàq dara te du tey ñëpp booloo doon benn président Ousmane Sonko nee na offre politique bu bees boobu nga xam ne ci la leen di woo te daw ci kenn maanaam forcé wu ci kenn ngir mu bokk ci waaye li muy sàkku mooy ngeen dëkk ko seeni nopp ak seeni xel ngir ngeen mën a àtte góor ak jigéen ñi nga xam ne ñooy doxal projet boobu di sémb boobu ngir déglu càmbar gi nga xam ne ak jàngat yi nga xam ne moom la ñuy def ci jafe-jafe yi réew mi déglu itam li nga xam ne mooy saafara ya nga xam ne ñoom moom la ñuy indi ngir mën a natt loolu méngale ko ñeneen ñi waaye indi itam seen i njañse muy seen ay critique ci ñooñu ni ñuy doxale nga xam ne dafay lalu nga xam ne da ngeen di mën a natt dëggub ñooñu ba nga xam ne bu tànn jotee ngir ëllëgu Sénégal ngeen mën koo def te lal ko ci ludul njariñal réew mi te njariñ la ca gën te nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bokk président Ousmane Sonko nee na lii kon ab woote la te woote boobu mu ngi lalu ci gëm-gëmu ne ci xol ak xelum li ëpp ci doomi Sénégal yi ginnaaw ba nga xamee ne ragal juddu na ci noon yi muy nooni biir réew mi ak nooni bitim réew
gëm na ne ci biir xel ak xolu doomu Sénégal bu ci nekk am na taal bu fay xuuy tey bañ a fay loolu mooy taalu bëgg sa réew muy la flamme du patriotisme. mu ne taal boobu lam ca bëgg mooy te yéene ko ca mooy def ko taal bu tàkk jëppat boo xam ne day nit fépp dàq bépp lëndëm boo xam ne dafay bawoo ci kenn ku ne tëju si sa bopp waaye dàq lépp lu nga xam ne moom mooy saax-saaxee gi ñuy def ci koom-koomu réew mi dàq lépp loo xam ne mooy farandoo far dàq lépp loo xam ne mooy ak yàq dàq lépp loo xam ne mooy ak tële ci tënk dàq lépp loo xam ne mooy mbonte ak jafe-jafe ak gàllankoor yi nga xam ne ñoo téye réew mi te ñu bañ leen a won ginnaaw. président Ousmane Sonko nee na waaw dañu bëgg a yeyoo tur woowu nga xam ne moom lañ leen di woowe muy patriote muy ki bëgg réewam aji bëgg réew ci ndax kat xamle na ne moom président Ousmane Sonko te ci nekk rek am nga bor boo xam ne da nga ko yoreel Sénégal te bëgg na koo fay ci lu lalwul ci ñàkk xel xam nañu ne liggéey bi nga xam ne moo leen di xaar yaatu na ba tax na ci jamono ji nga xam ne yorul nguur yorul dala sax mu ngi dégg ñoo xam ne gëm nañu ne yëf yi du sotti ñoo xam ne duñ gëmuñu patriotisme muy bëgg sa réew di baat boo xam ne bu yàgg la di xalaat boo xam ne romb nañ ko di bëgg-bëgg boo xam ne pënd muur na ko président Ousmane Sonko nee na amuñu benn ragal boo xam ne dafa nekk ci ñun buy tax ñu rus ku ñu joxoñ ne yéen da ngeen a démodé maanaam da ngeen a tardé ndax kat li ko waral mooy natt na ba xam yàqute gi nga xam ne moo am ci réew mi ci wàllu koom ci wàllu dundin ak ci wàllu yar bi nga xam ne réew mi daf ciy tëmb dañoo sonn lool ci fen yi ak ci jëf yi nga xam ne nii moom mooy wéyal ñooy wéy jëf yi nga xam ne ñooy wéy di tënk réew mi dañoo gëm bu ñu sukkandikoo ci président Ousmane Sonko mi ko wax ne gëm nañu ne bëgg-bëgg dina am ndam dina gagné dina triompher bu fekkee ne taal nañ ko waaye mu doon it lu dëggu bu fekkee ne mu ngi ci biir jikko ju yàgg jooju nga xam ne am na ñu koy woowee Pastef nee na looloo tax mu sóobu ci li nga xam ne mooy géopolitique bi ngir kat ne dafay tekki jëf jëmale ci sa réew président Ousmane Sonko nee na mu ngi ciy woo ñëpp yéen ñi nga xam ne yéenay way bëgg réew mi di Sénégal muy les patriotes sénégalais yi nga xam ne nag dañu gëm liggéey ak bennoo baayoo ndayoo ñi nga xam ne gëm nañ ne ku ñu gis rek def ko comme seen bopp nee na digu leen benn yoon alal digu leen benn yoon bànneex ak am-am waaye li leen di xaar yéen ñi koy wuyu si mooy liggéey bu bari ak gàllankoor yoo xam ne yuñ war a jàll la yuñ war a teggi jàll te la nga xam ne moo di mujj ga doon yëg-yëgu ak sentiment wu ne jariñ nga sa réew maanaam yëg-yëgu ne yow ku jariñ sa réew nga maanaam kon tey bu ma doon def benn commentaire ak explication ci paragraphe bi mooy président Ousmane Sonko ak parti Pastef dañuy woo képp koo xam ne dafa bëgg réew mi waaye yemu ca rek ñi bëgg réew mi ba pare te gëm liggéey gëm ak bennoo ñoom la woo waaye diggu leen benn yoon ne bu faloo di ngeen am alal wala dina leen jox poste waaye liggéey ci la leen di woo te liggéey boo xam ne ak Sénégal ni nga xam ne noonu lañ ko tënkee te 1960 ba léegi liggéey bu metti lay doon te kenn ku ne la nga cay amee ci liggéey boobu du alal du ay kër yu rafet du oto yu rafet waaye la nga cay amee mooy yëg-yëgu ne yow ku jariñ sa réew nga kon képp koo xam ne yaa ngi dugg biir Pastef xamal ne la nga cay jëlee rek mooy yëg-yëgu ne yow ku mës a jariñ réewam nga
leneen loo ca amee nag loolu la ñuy woowee avantage en nature président Ousmane Sonko nee na ba mu duggee ci politique ba léegi fexe naa ci waxtaan yi nga xam ne ak bijjante yi nga xam ne mooy am ci télé yi ci ay bindam fexe na jox boppam image boo xam ne nataal boo xam ne wuute na ak bi nga xam ne moom la nit ñi mësaan daan gis ba nga xam ne dem nañu ba loola sàppi leen te ñi ko daan def doonul dara lu dul ay wëy politique yoo xam ne mësuñoo jéem a yëkkatiku ba tolloog seeni waru gar maanaam ñoo xam ne ni way politique lañ ñoo xam ne xamuñu woon seen waru gar jéemuñu sa dara lëndëmal xelu askan wi moo leen daan neex te ca lañ daan dox nu ñu feesale seeni poos ca lañ daan wax ca lañ daan dox moo tax nag ñu bari noonoo ko loolu sama commentaire nee na fexe woon na ba sori lépp loo xam ne mooy ay werante ay sànnante kàddu ay jëllante kàddu waaye itam ay xuloo yoo xam ne laluwul ci dëgg nee na dafa woote te wuyu itam ci ay waxtaan yoo xam ne dafay aju te jëm ci tomb yi nga xam ne ñoo soxal yorinu réew mi waaye itam soxal ëllëgu réew mi xamle na ne nañuy tekkee wala tekkit ak it kopparal gi nga xam ne moom la ñu war a def ci politique ak yorin wa muy la définition le financement et la conduite des politiques publiques itam yorinu koom ak politique ak ndoxal ak li nga xam ne mooy yoon muy itam la gouvernance économique politique administrative et judiciaire nee na tomb yii nga xam ne moom la lim ci la daan woote ngir ñu cay waxtaan président Ousmane Sonko nee na ginnaaw gëm-gëm yi ñu amoon ak jubluwaay ya nga xam ne nii bindoon na ko ci aw kayit gisoon na ne amoon nañu yëg-yëgu ca njëlbeenu langue politique am googu bind aw ngara boo xam ne ak nu mu mën a mel danañ ca xamle sémb bi nga xam ne bu mag la te boole ñëpp bi mu am ci askanu Sénégal te mu tudde ko le projet PASTEF pour le Sénégal muy sémbu PASTEF ngir Sénégal xam nga na ne moom président Ousmane Sonko ne tàmbali na ko te daan ca dox jéego ci nu gaaw ginnaaw ba mu ca amee ndimbalil ay boroom xam-xam yu mag ci biir langue politique am bi waaye ndogal daf caa dugg wala mbetteel daf caa am ginnaaw ba nga xam ne jamono ñëw na rek daa di koy yëkkati féetale ko ca kanam moom ak parti bi ci atum 2021 nga xam ne dañu dem ba ñoom rek ñoo gën a fës ci li nga xam ne mooy ci langue politique bi président Ousmane Sonko nee na sabab ya mooy dañoo nangu seen waru gar ci yëkkati ba noppi téye waxtaanu politique bi te mu doon waxtaan woo xam ne béjante lay doon ak nguuru Macky Sall ci tomb yi nga xam ne dafa jëm ci aw yorin waaye itam jëm ci politique yi ñu lal ngir askan wi te doonoon waxtaan yoo xam ne neexu leen woon ndax li mu doonoon neexu leen woon ndax li mu jëmoon ci doxalinu politique bu bon ci noonu la ñuy sampe laaj ci la xewoon ca assemblée nationale muy fraude fiscale di ak càcc ci wàllu galag ci dàqug gu ñu tegul fenn ga ñu def seetalaankat bu mag bu goxum Ndakaaru te yore liggéey ba muy l'inspecteur régional du travail de Dakar ci li nga xam ne moo jëm ci baale gi ñuy def ci galag muy remise fiscale te ñu ko daan defal ay entreprise yoo xam ne mën nañoo fay lu xew ci tuuxi doona gi am ci 75 milliards yi dal ci kaw ArcelorMittal référendum bi nga xam ne moo amoon ci Sénégal ñaata la jar ñaata la coûté Sénégal ci marché gré à gré yi nga xam ne nii dañ koo defal société bii di Envol Immobilier
te mu toll ci milliards yu bari lu jëm ci saax-saaxee gi ñuy def ci suñu mbellu mbindaare yi muy ressources minières yi ci naxe gi ñu def ci dragage dexu Casamance maanaam gën koo xóotal gën a dindi suuf sa nga xam ne mooy nëbb wala moom moo nar a suul dex gi dragage lu jëm ci yeesalaat wala raxasaat alal ji nga xam ne nii moom la ñu jëlee ci jegeñaale Karim Wade yi ba noppi daal di koy jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi loolu yëpp boo ko boolee ci lajj gi njiitu réew mi lajj wala njiitul APR ci defar image am rawatina bi mu xoolee bañ koy woowee gaynde gi nelaw mujj na merloo nguur gi fi nekk nguur googu nga xam ne ci diirub atum 2021 dañ leen a woo ci ay débat yu kawe waaye mujj ñu lu dul wone ca ñetti mbir mooy seenu tële seenu ñàkk kersa ak it seenu soxor ci fan yépp ci waxtaan yooyu yépp nga xam ne yëkkati nañ ko benn doon na ci boo xam ne moo mujj yëngal nguur gi ba tax sax ñu dajale daal di woo képp koo xam ne yaa nga ca biir mooy lu jëm ci li nga xam ne mooy lëndëm gi wër yorinu pétrole bi ak gazu Sénégal bi ak it mbokki Macky Sall yi nga xam ne muy président Macky Sall yi nga xam ne dañ caa dugal seen loxo waxtaan woowu mu ngi gën a am doole ci atum 2021 ba tax na mu ngi woon ci nopp bépp sénégalais ak ci làmmiñu bépp sénégalais loola tax na nguuru président Macky Sall fexe def lépp ngir nit ñi fàtte ko ba mu sori seeni xel nguuru Macky Sall def na lépp ngir soril ci xelu doomi Sénégal yi waxtaan woowu nga xam ne moo jëm ci mbirum pétrole bi ak gaz bi loola nag mu ngi am ginnaaw bi nga xam ne nguur gi jëf na ay jëf yu lëndëm yu taq yu salte moom ak Aliou Sall mi nga xam ne mooy rakku njiitu réew mi ba ñu fesal ko booba nag ba mu fesee nguur gi jéem na falang jéem na moytu jéem na yóbbu xelu nit ñi feneen pexe yam laloon bokk na ci woote loolu ñu naan dialogue national nga xam ne mujjul fenn def na fi li mu naan amnistie wu Karim Wade yëkkati coow loolu waaye mujjul fenn andi na fi luñ naan kayitu jëmm yu CEDEAO yi muy carte d'identité yu CEDEAO def na fi luñ naan tournée économique déguisée nga xam ne ay wër la yu muy def ci gox-goxaan yi ngir ne ci koom la koy jagleel fekk politique moo ca lalu ngir fàtteloo doomi Sénégal yi waxtaan woowu nga xam ne moo jëmoon ci pétrole bi ak gaz bi bu ñu sukkandikoo ci waxi président Ousmane Sonko président Macky Sall tàmbali na fi ay chantier yoo xam ne yu wuute la def na fi li nga xam ne ay tukki nemmeeku la ci France yoo xam ne dañ koo siiwal tasaare ko ci télé yi ngir rek nit ñi fàtte loolu nga xam ne mooy pétrole ak gaz yooyu jëf yooyu yépp nga xam ne jëm na ko te mu sukkandiku ko ci ne doomi Sénégal yi dañuy gaaw a fàtte xaw na caa am tuuti ndam ba ci sax benn xaaj ci kujje gi ak ci société civile daanu nañ ci ndëgg sërëx ga waaye nag kenn mënta muñ mbir mu amee solo noonu nga xam ne am na njariñ lool te warul doon loo xam ne lu yomb fàtte la doon président Ousmane Sonko nee na lu weesu pétrole bi ak gaz bi mbir mi nga xam ne nii dossier wu Petro-Tim fésal na ko gën na sori loolu ba laal sax li nga xam ne moo jëm ci démocratie Sénégal ci campeef yi di institution yi ci administration bi ci yoon muy justice ci citoyen yi muy doomi réewum Sénégal ci réew mi waaye romb na sax réew mi ba laal bitim réew président Ousmane Sonko nee na looloo tax mu am yëg-yëgu ne dafa war a bind ab téere ngir leeral lim ci xam nee na téere bi ci ñetti xaaj la ko xaaj mu am juróom benn bunt nee na bunt bu njëkk bi mu ngi jëm ci fàttali lépp lu nga xam ne mooy mboorum suufu Sénégal ak yoon yi nga xam ne ñoo ko tëral jëm ci nañuy seete pétrole ci Sénégal ak it wone tolluwaay bi fi mu tollu jamono ji
ñaareelu tomb bi jëm ci wone ngara yi muy document yi ak jëf ak chiffre yi nga xam ne ni mënees na see sukkandiku ba wone développement wu liggéey boobu waaye itam wone yorin wu bon wi nga xam ne moom la ñu def ci pétrole bi ak gaz bi ñetteelu tomb bi mooy wone wala mooy joxe ay proposition yoo xam ne yu dëgër la yu askan wi war a jëfandikoo ngir xeex loolu nga xam ne mooy sax-saaxee gi ñuy def ci koom-koom boobu waaye fexe itam ba ñu gën a joyanti sart yi tënk ak lootaabe muy organiser yorin woowu nga xam ne dafa lëndëm te lalu ci yaama neex jëm ci koom-koom boobu nga xam ne dafa am solo lool te gànjaru ci Sénégal kon foofu la ñuy yem ak yéen ci xaaj bi ci beneen vidéo dinañ dikk ak yéen ci introduction bi ginnaaw loolu ñu tàbbeeg yéen ci buntu bu njëkk bi di chapitre bu njëkk bi ngir gën a yaatal ci téere bi nga xam ne mooy pétrole et gaz au Sénégal te président Ousmane Sonko bind ko